auzubillahi mina sheytaani rajim bisimillahi rahmaani rahim barkeb Serigne Touba Xadim Rasoul asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñuy seetaan moo xam ngeen nekk ci réew mi wala bitim réew ñu ngi leen di nuyu di leen ziar boo leen gisee jataay bu tedd bi ci teewaayu soxna maam Issa Mbacke ahlu café ñu amale ko nag ci ndigalu Serigne Touba Cheikh Mountakha Mbacke xalif général des Mourides yàlla na fi yàgg lool te wér waaye ci jëwrin ak ci kilifteefu Serigne Cheikh Mbacke ibnu Cheikh Saliou Mbacke yàlla na fi yàgg lool te wér boo leen gisee jataay bi nag xam ne ñu ngi waajal bis bu mag ñu ngi waajal liggéey bu mag loola lan la muy liggéeyub Xelkom liggéey bu am solo boobu nag di mbàcc ak bees ak dajale gerte Serigne Mourtala Mbacke ibnu Cheikh Saliou Mbacke jox soxna maam Issa ahlu kamal nag mu war a doon kañ talaata fukki fan ci weeru décembre atum 2019 ci teewaayu mboolem fédération ahlu café yi nekk ci réew mi ak bitim réew ci teewaayu dongay Serigne Saliou yi ak mboolem sopp yi ak wëllëre yi bis bu am solo boobu nag la ñuy waajal di ko wootee kaddu gi jëkk Serigne Lamine Seck moo koy yëkkati ci turu dongay tarbiya yi geneen kaddu gi tegu soxna Guèye moo koy yëkkati ci turu soxna yi Serigne Abdoulahad Dieye door a ñëw nag yëkkati ay kaddu ci turu soxna si. ñun donga yi nga xam ne ñoo nekk Daaru Tanzil Serigne Mourtala Serigne Saliou joxoon ñu liggéey bi ñoo dem ba xool xam ne daal liggéey bi kat war nañoo am ñu ko àndal ñu bokkal pas-pas comme noonu ko Serigne bi di bëggee ndax moom saa su nekk daf ni wax ni nit ñi nga xam ne ay nit yi àdduna lañu. wala yeneen ak yooyu daal nañuy xool ñi ñu bokkal pas-pas ñuy ànd ak ñoom liggéeyu Serigne Touba bi ñu gis ni soxna ma Issa Mbacke ahlu café mi kat ci soldaar yi Serigne Touba yi la nekk moom su fekkoon ni yoonu murit làmb la dama naan moom amul mbër Serigne Touba mooy mbërëm fu Serigne Touba tëgge daal ko fa gestu gis ko fa ñu xam ne kon ñun moom la ñu bokkal pas-pas ñu jël daara joojee nga xam ne mooy daaru Tanzil def ko muy bàjjani daara ja waaye di ndeyi daara ja ca mate ko lool kon nag mbokki taalibe yëpp daal ñoo ngi leen di xamal ni leen soxna ma Issa Mbacke ahlu café mii ñun dañuy ànd ak moom liggéeyub Serigne Touba Serigne Saliou Mbacke bee nga xam ne mooy Xelkom Serigne Saliou nag waxoon na ni su ma wóoroon ni murid yëpp dikk nañu Xelkom ma bàyyi ko woote li tax ma koy woote yéen a mbindeef yëpp muccuk àdduna ak alaxira rek ko waral ñun ñëpp nag ñu di ko waajal la dis incha allah rabbi ñu fas yéene ko ànd ak soxna ma Issa Mbacke ahlu café ak waa ahlu café yëpp di ci woo mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yëpp. mooy woote liggéeyu Xelkom nag fii ci yoonu murid buñ ko waxee man dama koy daal di yéegal rek jàppe ko taxawaayu jihaad la ndax li tax muy jihaad mooy yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bañ jihaadi jaasi ak xeej ba ci mujjug dundam dafa ne woon xarajnaa minal jihaadil asgari ilal jihaadil akbar jóge nañ ci jihaad ju ndaw ji ñoo ngi jëm ci jihaad ju mag gi mooy jihaade bakkan jihaad ak sa bakkan nuñ koy defee mooy danga koy sonnloo waaye coono bi it nga def ko ci loo xam ne dana jur ngërëmul yàlla bu Serigne Saliou waxee te ñu dégg ko léegi ci kàddu Serigne bu baax bi mu ne bu ko wóoroon ne murid yëpp dem nañ Xelkom jullit yëpp dem nañ Xelkom kon mu bàyyi koo woote li muy firi mooy kon Xelkom bërëbu jihaadi la bu ko wóoroon ne ñëpp jihaad nañ rek kon mu mën koo bàyyee woote ndax yéene leen yiw wi nekk ci jihaad soxna maam Issa alxuraan xëyam mooy gontam kon buñ ko joxee daaray alxuraan ni ko liggéey ba fa nekk di dellu ca donga yey jàng alxuraan na ko liggéey jox nañ ko lim moom kon lépp luñ cay séntu ci njariñ di ko cee yaakaar ci fayu yàlla di ko cee yaakaar ci ngërëmul Serigne Touba wóor na ñu ne dana ca jóge kon ku ca bëgg na ca ànd ak moom ci anam goo ca mën a àndeek moom. di sof nag suñuy kàddu ci ndigalal soxna maam Issa Mbacke ahlu café bintu Serigne Modou Fati Xeeri ibnu Cheikh Mazamba ndax dongay Serigne Saliou yi nga xam ne ñoo fi daje ñoom ñoo tànnal seen bopp soxna si def ko muy seenub soppe def ko tam muy seen wéttal ci liggéey bi ñu jël daara jooju di daaru Tanzil ak wàccuwaay bi mu am te soxna wax ko léegi ñu séddee ko at mu ne sunu ko bayee ba àgg ci bàddale bi muy diggante bàcc ak jëri ak dajale gerte gi ngooñ mi ñu bëgg soxna si ñëw jàppale leen ci ndigalal Cheikh Mamadou Mourtada kon loolu mooy sababu woote bi. kon ñu ngi woo waa réew mi di woo waa bitim réew di ko yëgal nag ajaratu faamaloo mi nga xam ne moo jiite fédération ahlu café ca Ndakaaru ak képp ku nekk Dakar ndax ni ko soxla waxee liggéey bi ñaari fan rek la benn bi mën a dem la ñaqi bi ci des mooy mënoo dem nga ñuqi soxna may bu sutam ak waa fédération Asabul Janna ñu ngi leen ci woo di ci woo tam Baye Abdoulou Ndam ak fédération Matlabul Fawzeyni setal sëñ Sang Jaañ ak Baye Abdou Sall ak soxna Tabaski Cissé di ci woo itam kuréelu soppee maam Cheikh Ibrahima Fall ci njiital Serigne Makhtar Ndiaye ak soxna Yanday Faye départ bi nag talaata lay doon fukki fan ci weeru décembre
waaye nag bu nu noddee fajar la soxna si wax ne bëgg na nit ñi fekk ko kër Serigne Touba ga ndax ñoo war a toggi añ bi ci talaata ji te dafa bëgg lépp teel ñi nga xam ne dañoo sori yenn sori yi soxna si nee na suñ mënee fanaan si kër Serigne Touba ga altine ca guddi nañ fa fanaan si danañ wut ay jumtukaay yoo xamante ni bii ku ñëw da nga am foo mën a tëdd ba bët set koo xam ne nag munoo fanaan si wala nga jege soxna si nee na soo jullee fajar na nga départ ñëw maa ngi wax nag ni képp kuy ñëw tam te bokk ci fédération Ahlu Café bi nga déggee ndigal lii na nga tàmbali sab xidma tàmbali laaj say addiye dajale say barkeelu soo ñëw ngi indaale ko te képp kuy ñëw tam lu mu néew oto yi nga xam ne ci la ñuy dugg lépp buñ ko teg soxna si ndax buñ ko bëggee teg day diis kenn ku nekk na nga fexe ne sooy ñëw bu doon benn ñaar téeméer tam na nga ko yor soo ñëwee ñu dajale ko jëlee ko oto yi ndax mag ñi am na oto yoo xam ne mënuñ caa dugg su ko defee ñu wut oto yoo xam ne ñi gën a féete ndaw ñi gën a féete mag danañ ci mën a dugg camion yi nag góor ñi dugg ci ak ñi gën a féete ndaw. kon mbokk yi yéen a ko déggandoo noonu woote bi mat na sëkk di leen fàttali rek ne ab liggéey bu am solo boo xam ne nii Serigne Mourtala ibnu Cheikh Saliou Mbacke moo ko jox soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café ci ndigalu Serigne Touba Cheikh Mountakha Mbacke waaye ci ndigalu Serigne Cheikh Mbacke ibnu Cheikh Saliou muy lan liggéey bu am solo ca Xelkom ca Daaru Tanzil mu di defarum gerte ñu war a départ nag talaata fukki fan ci weeru décembre atum 2019 6 heures du matin war a daje ci kër Serigne Touba gi nekk Daaru Manaan kon woote baa ngi noonu ñu ngi ci woo mboolem jullit yi ak taalibe yi di ñaan képp ku fa teew wala nga am yéene teew fa képp ku fa jëf wala nga am yéene jëf fa yàlla nga am ngërëmal Serigne Touba Cheikhul Khadim wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh